وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ci saar wu tedd wi la nuy tàmbalee sunuy kàddu ngir jublu ci liwaayu ngir jublu ci dagaan sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo wàcce saar wi. la xewoon ba mu wàcce woon ko mooy ab saay-saay bu dëgër bopp doon tëkku yàlla di tëkku néegam bu tedd boobee ba yàlla toroxal ko. nam ko toroxale nag yàlla def ko mooy alxuraan joo xam ne dees koy jàng ba faawu. noo ngi ñaan suñ borom tabaaraka wa taala di ko toroxlul di ko ñaan goo xam ne dañ koy ñaan ngir mbaaxam gi. lii mu wax ci saar wi ak nam ca defoon noon boobu yi nga xam ne dafa jógoon di màbb kaaba gi. noo ngi ñaan suñ borom tabaaraka wa taala na nga defoon ba dimbali kaaba gi ba toroxal noon yooyee ñu ngi la koy ñaan nga defal nu noonu ba dimbali jullite yàlla yi réew mi di waa Iran ay noon di dal seen kaw yàlla na nga leen dimbali na nga defoon waa Abraha ñooñi ñoo ngi lay ñaan ci barkeb saar wi nga def ko Israël ak mboolem ñoo xam ne ñoo leen di dimbali ci ak tooñ akuk jeng boo xam ne boobaak léegi moom lañ nekkee ku ñu jóge rek dem ci keneen ki. te lépp nag ñi ci gën a xirtal jullit ñi bu fekkoon ne sañ nañoo ñaan wala sañ nañoo joxe ndigal day kon dañ ñaan ñi ngi dagaan bépp jullit boo xam ne mi ngi dégg sam kàddu gi mu def rek sa julli farata gum julli mu jàng juróom-ñaar wala juróom-ñett ci alam tara kayfa mii ñaan suñ borom ne ko na nga defoon Abraha ak soldaaram ya ci barkab saar wi ñu ngi koy ñaan nga def ko waa Israël ci toroxal leen dugal sa doole ak sa kàttan ci yi nga xam ne ñu ngi koy siq ak waa Iran ñi. boo ko jullit ñi ku ne xam ne adduna bi fii mu toll nii noonu yàlla dañoo dajaloo boole seen doole fas yéene xeex fexe ba lu ñuy tudde jullit bu am ngëm yàlla jullit yu dajaloo am pas-pas ñu tasaare leen. loolu yàgg nañ ci lool ñu xawee xoole ba ci suñu réewi Afrique yi demee Égypte Mohamed Morsi nga xam ne ay jullit lañu yoo xam dañoo dajaloo fexe ba jël réew ma gis ngeen fa mujje ak na mujje. mu mel ne Israël nag mooy ki nga xam ne moom dañ koo dooleel saa yoo gisee Israël di xeex bul defe ne Israël mooy xeex waaye jàppal ne mboolem noonu yàlla yépp ñoo dajaloo jël seen kàttan jox ko moom muy xeex moo tax mu yor doole ji mu yore. waaye ñu ngi ñaan suñu borom yàlla na nasaxal seen doole jooji ci barkeb suuratul fiil. mu mel ne xeex bi nag feeñ na ci lool njàmbaaru waa Iran. naka jekk xamis na ne ay jàmbaar lañu yàlla xam na ne yàlla dogal na ñun lu bon dem nañ fa def fa ab diir xaw nañoo xamaali seeni pas-pas ak seeni taxawaay ak li leen ak njàmbaar ak li leen diine jaral. yàlla na yàlla dimbale leen wane nañ ak njàmbaar gu rëy feeñal nañ ay kàcc yoo xam ne waa Israël ak ñi leen di jàppale dañ ko daa wax li wax ne seeni réew yooyu daanaka kenn mënu faa dóor benn bomb wala missile boo xam ne day lore ndax ñoom yor nañ ay dóom yoo xam ne dañ koy capter lu ne wax nañ ko. waaye tey jii day seen nar yooyu feeñ na lool ku ne gis na nañ leen di def nañ leen di toroxale. donte nag doole yi mënta tolloo ndax koo xam ne réew yi am doole yépp ñoo jël seen doole jox la
koo xam ne ay réew ñoo la may foo xam ne say avion foofu lay départ nga mën di tiim Iran. doon naa bind léegi ci sama istati naan xeex bi da tax du yomb ci Iran yàlla dimbali leen mooy Israël am man giñ man yor ay avion tiim leen kooku bu la ko nit xasee ba def wax dëgg yàlla daf lay jekku lool xam noonu boo xam ne da yor avion tiim la te yow mënoo ko. Iran moom li man mooy te muy ak jàmbaar lool mooy toll fañ toll di yónnee seeni missile loolu ku ne xam ne réew mu néew doole mënu ko. ay woroomi xel lañu ndax toll réew ma nga toll ay nangami junni kilomètre nga sànne ko mu mën a dem ba àgg ca capitalu mi nan réew loolu yombul. waaye tey ji bu fekkoon ne Iran li Israël man mën nañ ko kon xeex bi waxatuñ ko jeex na bu yàgg. bu fekkoon Iran tey ji mën nañu yor ay avion mën a dem ba tiim Israël kon Israël sax xalaatut di song waaye li tax mu mën a song mooy xam ne Iran mii dañ ko réew yëpp dañ koy xeex. menn réew du ko may muy départ mu am fu muy départ ay avion mu ngir mën a tiim Israël te Israël mu fexe na ba lijjanti loolu. Israël ñu saay-saay lañ ñoo xam ne man damaa ragal seenub xeex ndax foo fekkee ñu song rek mooy jog nañ ci lu dëgër duñ jekk-jekk song ndax dañuy jiital li ñu tuddee renseignement. dañuy jiital ay renseignement moo tax foo gis ñu dóor rek xam nañ ña fa nekk moo tax seen frappe yi ay frappe yu bon la frappe yoo xam ne heure bu ñu ko defee nga dégg ay kilifa yu mag ci waa Iran ñu ne génn nañ àdduna ndax bala ñoo dóor dañ koy xam. tey bu ñuy dóor duñ moy ndax dañuy yëg avion ba tiim ko xool ko ci li ñu tuddee visuel mooy lu mel ay caméra yoo xam ne danañ ko xool ba xam ne buñ dóoree bomb bi fee lay dem moo tax buñ xasee ba dóor rek xam nañ ne dañuy atteindre seen cible lu ci ëpp. ku xool seen xeex yu mujj yi yëpp da nga xam ne Israël léegi noonu la ñuy xeex gis nga waa Hamas seen xeex mujj bi niñ leen def seen kilifa yëpp daanaka ñu rey leen. la ko waral mooy dañuy am ay agents secrets yoo xam ne ñoo leen di yëddul di leen jox ay xibaar naa leen kilifa gi tey fii la tëdd fii la fanaan fii lay defe nangam su ko defee dañuy dem ba toll ak immeuble ba mu nekk ñu dóor fa bomb boo xam ne xam nañ ne buñ ko dóoree kuy dund du fa mën a nekk. yàlla dolli leen a nasaxal waaye ay saay-saay lañu kon xam nga koo xam ne day mën a am ay dëkk ay réew yu ko may muy départ seen réew di la tiim mu mën a yor avion di la tiim koo xam ne day jël ay workat dugal ko ci biir am réew ñu lay yëddu mën a xam li nga nekkee kooku xeexam moom du yomb rawatina yow moo xam ne da ngay bëgg a toll sa réew bëgg a sànni ay missile ku ne xam ne doole yooyu tollawut. kon Israël xeexut ak Iran waaye tey mboolem noonu yàlla yi tubaab yi ñëpp ñoo dajaloo jël seen doole jox ko Israël. liñ bëgg nag du dara lu dul xam nañu Iran ñi fiy tuddewoo diine moom rek moo taxaw lànk yor aw fitam kàttan gañ am mu am ko waaye mën a xeex gañ mën a xeex mu am ko moom dong moo fi des. yonent bi alayhi salaatu wasalaam lam doon ñaan ca waa Badar ña yow na suñ borom tabaaraka taala kuréel bu néew bi day ñoo fi des nag ñu dimbale ba buñ leen boom ndax buñ leen boomee day kenn du la jaamoo di ci kaw suuf. lu mel noonu moo fi desoon ndax xam nañ ne noote nañ naari ba kenn ñemeetu a jóg gis nga dañ def Palestine gis nga Hezbollah ma leen doon jéem a défendre niñ leen def ñu ne kon nag kenn moo fi taxaw tey taxawal fi l'islam jëpp muy Iran ñu ne kon nañ ko noote mu jeex su boobaa nag Israël yàlla na ci yàlla musal waaye bu demee ba loolu boo ko amee lu ñaaw a ñaaw mën naa am ndax mën nañu dem ba lu leen neex léegi def maanaam ndax léegi duñu amati kenn ku leen di téye moo tax song gi ñu songo Iran ñoom dañ ko waxal seen bopp dañoo wax ne li tax ñu song Iran mooy dañoo gis Iran ne mi ngi waaj a am doole joo xam ne bu ko xasee ba am duñ ko mën a lati dara doole ju moo tax seen bombardement yëpp ñoom loolu lañ bëgg a yàq mooy nucléaire bi nga xam ne Iran mi ngi ko doon wax nañ ne mi ngi koy waaj a am te xam nañ ne bu ko xasee ba am kenn du ko ñemeetee def yenn yi ndax ku ko def yenn yi bu la ko dóoree réew ma jeex tàkk benn yoon ñu ne nag duñ xaar ba Iran mii di am bomb boobu ndax bu ko xasee ba am kenn du ko mën a def ñu ne bala moo ko am nag nañ gaaw faagaagal ko loolu donc moo waral xeex mi moo tax ay installation yi nga xam ne ci la Iran di liggéeyee seen yooyu ñoom moom la ñuy dóor ñoom dañoo am ay cible moom la ñuy dóor waxtu jot dañuy yor seen carte xam ne fii ay arme nga fa ay nangam ma nga fa ñuy dóor foofa moo tax seen xeex metti ndax fuñ dóor rek la ñuy laal day metti lool day metti ba jéggi dayoo kon nag noo ngi ñaan képp ku julli waxtu woo julli nga tàllal say loxo suñ borom tabaaraka wa taala jàng say li ilaa fi Qurayshin juróom-ñetti yoon jàng alam tara kayfa juróom-ñaar
ñaan suñ borom mu dimbale Iran ci kaw Israël waaye ñaan suñ borom ne ko na nga defoon wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alhum ka asfin ma'kul na nga defoon Abraha ak soldaara bi te di ko nettali ci saar wi yàlla nag nu ko defal Israël suñ borom man na ko du'a silahul mu'min ñaan mooy ngànnaayal ab jullit yàlla dimbale jullit ñi ci kaw Israël jullit ñëpp seen xol sot na waaye néew nañu doole gi nag dëgg la suñ borom noo ko teg suñu bopp bu kenn wax ne suñ borom kat daa jël noonu jox leen doole déedéet suñ borom xam-xam bi lépp da ko wàcce rek bàyyi ko ci àdduna képp ku la dàq gëstu ëpp la pastéef suba moo mën na la ëpp doole kon suñ borom doole ji mi ngi fi yéefari ni ñu dajaloo bu fekkoon ne jullit ñi noonu lañ dajaloo tey bu fekkoon ne réew yi wër Iran dañu Israël doo fi jaar wax dëgg yàlla tey Israël li mu mën du ko mën waaye day am ay réewu jullit ñoo xam ne ñooy dimbale Israël di ko may ay bunt mu mën di déparé foofa di bombarder waa Iran kon nag yéefari dañoo dajaloo jullit ñi xàjjaloo di yéenante lu baaxut moo nu indi fii tey yàlla doole jàmm ci jullit ñi yàlla dëgëral leen waaye yàlla boobu waa Israël def leen nam defoon ñayi Abraha ya ak soldaaram ya ci barke alquranul karim ci barkeb li ilaafi qurayshin ci barkeb alam tara kayfa akramu anfa alkaram wa darari bila subutin saram as'aluhu kawnatihi alqasida khariqatan li'adatin mufida ya hayyu ya qayyum salli bi salam على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن كلام صل وسلم والتقبل ذا الكلام من على قارئ ذي الحروف بما يفوق الظن من معروف لناظم الحروف خلد الرباح يا من كفاه ذا الغرور والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ذا صلاح مسلما على مزازه القلاه